sëñ ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. te ñu ngi sant yàlla bu baax jul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Touba sant Cheikh Babacar Ndiaye di leen ñaanal jàmm yàlla ñu yàlla boole jàmm. nee na sëriñ bi Mbàkke Balla ñu ngi lay ziar baax a baax ndax ku maam Thierno di sa maam sëñ Touba mooy sa maam sëñ Touba mooy maam. loolu itam naruma cee wax waaye sëriñ bi dana ko leeral. ñu ngi jébbalu fii ñu toog ak yow ndax lu ñu am sëriñ Touba nu ko may te sëñ Touba sa maam. léegi ma leeral diggante sëñ Fallu Mbàkke sa maam ak maamam. soo jàllee dëkk bii ñuy wax Daaru Njaay ci kilomètre ak dara lay tollool. sëriñ maamam sëñ Fall yaa ngi sant 1912 sëñ Babacar Njaay Terga 1916 sëñ Fallu Mbàkke ñëw Mexe laajte sëriñ Babacar Njaay ñu ne ko man sañ jëm bii ci daaru gii la sëñ Fallu fekk sëriñ Babacar Njaay fekk na waajuram moom bii sëñ Babacar Njaay Terga 1906 la gañee àdduna 1916 lii muy wax booba la am la sëñ Fallu Mbàkke ñëw ci dëkk biir daaru fekk sëñ Babacar Njaay mu ganalee ko fi ñaari fan bis bu nekk reyal na ko aw nag ba muy wàññeeku jox na ko yaari fas keroog la ko jox waajuram ci 1916 ba 1924 sëriñ sa waajuram mi ngi loxoy suñu Fallu kon Mbàkke sëñ bi neen lu fi am li mu fi am ak li fi keneen am lépp Mbàkke Balla ne yaa ko moom amul dara la si nattable kon suñu dajee ak yow Mbàkke dañ la ji dañuy tudd rek waaye am murit amut lu sëñ Touba moomut waaye am nañ cant baax a baax cant gi mooy ku dem ci ab dëkk daje fa ak Sëriñ Touba daje fa ak maam Thierno sam xel war naa dal war ngaa xam ne la ngay wutit suñ borom yàlla mën na koo jàppale. kon sant nañ bu baax Mbàkke Balla yàlla na yàlla guddal fan wi yàlla na yàlla wéral kër yi yàlla na yàlla taxaw bu baax a baax mbooloo mi sëñ bi sant na leen cant goo xamee ne amul yemukaay xolam set na bu baax ndax fii itam li wax ne tubaab dellu na Paris mooy taasaar fii ci moom ngir ñi fi nekk ñëpp jàpp nañ ñoo Adama Seen benn lañ ci ñoom te Adama Seen jeexal na tàkk Sëriñ Fallu Yaasin wax na ko digganteeg maam Thierno waajuram wax na ko digganteem ak moom li may waxaat ci Sëriñ Fallu Adama Seen moo ko wax dina ko sëñ Fallu Mbàkke daa ñëw Ndakaaru bokk na ci délégation ba ànd nag sëñ Fallu Adama Seen ne ko keroog ba sa baay jàppee sama loxo teg ko loxo sëñ Fallu Mbàkke ne ko Mbàkke ñaanal kii sama taalibe la Adama Seen ne keroog bu mu fa jógee ba jantab tey di dimbaliwaat te sëñ Fallu moo ma yowee moom kon sant nañ bu baax Mbàkke di ñaan taxawaay yàlla na yàlla gën a dëgëral kon sëñ Xaadim dégg na waxi sëriñ Daam sëriñ Bay ni ma rek la wax koo gis mën na la tudd baaxam nit xamal ne mooy ku baax waaye ñoo ñaan jotaayam boobu yàlla na ko yàlla yàggal yaa ngi dund turam bu baax mbooloo bi sëñ bi na xolam set na bu baax a baax yàlla na yàlla fay leen sëriñ bi yow itam
sëñ Maxa Njaay su sëñ ne sant na baax a baax la sëriñ Massamba séqoon ak sëriñ Fallou Yacine xam nga ko te jël nga ko kon sëñ Maxa sëñ ne sant na la baax a baax yàlla na dëggal taxawaay bi xolam set na lool ñu ngi jégg lu baax jërë ngeen jëf sëriñ ok jërëjëf sëriñ habibi ma yasraul hasan faja bi jariya kaliman lillahi qad raja hamdi lirabbil karim min la sharika lahu wa sariya yamanu ذنبا الملا محمد صلوات الله أبد عليه في اسمه كل ذي كلام عنه إله الذي عمل مواهبه لجملة